lu doy waar li am ci dossier Mansour Faye moom laa leen bëgg a ñëw wax xam ngeen ne Mansour Faye tey libéré nañu ko ginnaaw bi mu defee contestation sérieuse maanaam teggi tuuma yi nga xamante ni moom lañ gàll ci ndoddam wedd ko ba mu set wécc na defu ci dara ba pare indi loo xam ne moom moo koy firndeel maanaam ay preuve teg ko ci table ji ngir juge bi man ci sukkandiku may ko li nga xam ne moom mooy contrôle judiciaire bàyyi ko mu dem ñibbi këram. dossier bi nag mi ngi commencé ci benn rapport bu Cour des comptes defoon jëmale ko ci anam bi nga xam ne moom lañ yore woon xaalis bi nga xam ne moom lañ doon def ci fonds force Covid 19 bi. li nga xam ne nag moom moo soxal Mansour Faye ak ministère am mu tolloon ci 2 milliards 700 et quelques millions bu ñu wax ne dañu gis ne surfacturation la ci bi ñuy jënd li nga xam ne moom mooy ceeb bi ñu waroon a séddale askanu Sénégal. bi nga xam ne nag pôle judiciaire financière commencé na dossier bi ki ñu naan Aliou Sow nekkoon DAGE bi nga xam ne moom mooy ministère bi Mansour Faye yoroon moom lañ ci njëkk a jàpp bi ñu ko jàppee mu am benn cautionnement solidaire boo xamante ni am na mooy commerçant yi nga xam ne ñoom la joxoon marché yi ku si mel ni Moustapha Diop Mohamed Dieng ak benn naar boo xamante ni nii dajale nañ 2 milliards 500 millions ñu teg ko ci table ji après ñu def ko li nga xam ne moom mooy bracelet électronique ngir mu war a dem këram maanaam dañ ko takkal bracelet mu dem. Mansour Faye nag bi ñu ko jàppee moom deful woon li nga xam ne moom mooy contestation sérieuse ma leen di wax ne leen li nga xam ne loolu la juge bi jël tey comme dogal daf ko teg ci li nga xamante ni nii moom mooy droit la juge bi wax amul dara loo xamante ni nii moom moo mën a tee par rapport ak ni Mansour Faye contesté juge bi di ko continuer donc di ko téye ci kaso bi. parce que rapport bi d'abord Cour des comptes dafa sukkandiku woon ci benn arrêté boo xamante ni nii en 2013 la woon arrêté boobu génnoon ne li nga xam ne moom mooy tonnu ceeb bi nañ ko jaayee entre li nga xam ne moom mooy 245 000 ba 275 000 muy diggante ñaari ceeb bi parfumé beeg non parfumé bi. léegi ci arrêté boobu noonu ñu gis ne mi ngi nekkoon en 2013 alors que ci 2020 bu ñu sukkandikoo ci chiffres yi nga xam ne ANSD génn na ko nee na jamono boobu noonu tonnu ceeb bi mi ngi doon jar entre 320 000 ak 338 000 ñu gis ne Mansour Faye bu ñu xoolee ci par rapport ak ci diggante ñaari prix yooyu ANSD joxe ci 2020 Mansour Faye sax dama naan économisé na li nga xam ne moom mooy alal bi ñu ko joxoon lu toll ci 5 milliards maanaam Mansour Faye surfacturé wul mais dafa économisé 5 milliards yoo xamante ni mënoon na ko jëndee ceeb mu dugal ko ci li nga xam ne moom mooy gafaka réew mi. ci loolu nag ci contestation boobu noonu ñu joxe ci le juge bi sukkandiku wax droit après may ko li nga xamante ni moom mooy contrôle judiciaire bàyyi ko mu dem ñibbi këram. kon ñaari côté yi ñi nga xamante ni nii xëy na dañu ànd ak nguur gi fi nekk di dal ci kaw président wala di dal ci kaw li nga xam ne moom mooy suñu justice bi ñeneen ñi aussi di dal ci kaw président di dal ci kaw nguur gi di wax ne Mansour Faye comme que deful dara lan moo taxoon ñu koy téye ñoom ñaar ñëpp dañuy am li nga xam ne moom mooy tort parce que Mansour Faye ñi naan deful dara lan moo tax ñu téye ko bu fekkoon indi na ay contestation yu sérieuse ci premier jour bi nga xamante ni nii ci lañ ko placé woon mandat de dépôt donc boobu noonu dañ ko doon libéré parce que dafa lankoon ne du cautionné dañ ko doon libéré mu ñibbi këram mais contestation yi moo dese woon a leer ci li nga xam ne moom mooy juge bi loolu moo taxoon mu continuer teeku fa ginnaaw bi mu ko indee nag juge bi ci loolu la sukkandiku ci droit donc après bàyyi ko donc mu dem ñibbi këram kon mën nañ ne Mansour Faye du état bi wala du justice bi donc daf ko tooñ mais aussi tamit tort bi ci moom la woon ak ay avocat am ginnaaw ñàkk indi lu leer loo xamante ni nii juge bi dina ci mën a sukkandiku ngir mën a xam ne kat kii li muy wax nii par rapport ak prix ceeb bi amoon donc 2020 ak arrêté bi nga xam ne ci la Cour des comptes sukkandiku woon mu nekkoon en 2013 donc mu gis ne bu ko comparé mu xam ne li Mansour Faye wax am na bu ko defee mu bàyyi ko mais nag dañu gis ne Mansour Faye au début bi nga xam ne ci lañ koy placé mandat de dépôt donc deful woon lu mel noonu kon histoire bi mooy juge bi ci droit la sukkandiku droit la wax tooñul Mansour Faye tooñu ko mais li nga xam ne loolu la texte yi wax donc loolu la def moo tax ñu bàyyi Mansour Faye donc mu dem ñibbi këram.